ndeysaan ñu ngi fi nga xamante ne mooy Seydina ba Pikine Guédiawaye Mbaye Gueye moom tamit seen noonu ñëw di soutenir lii di jaan monument Guédiawaye Ama Baldé lii rafet Ama Baldé lu waral sa teewaay tey Ama Baldé initiative bi fan la jógee mais maa ngi leen ziar maa ngi leen di jàmm fay si bor waaw ñu lay nuyu. ñoo lay fay jël ñu lay kontaanee bu baax tey du la laaj présence fii lan la ndax gis nañ sa diggante ak Lirou Diane. depuis boobu léegi ah. tey jii ban annonce la amoo di def ci li nga xamante ne teew na mooy tribunal bi. waaw dañuy sant yàlla rek dañuy sant yàlla bu baax a baax xam ne fan yii njabootu làmb fan yii li dal si ñoom métti na trop dañuy ñaanal Lirou Diane rek yàlla na ko suñu borom defal jàmm ba mu delluwaat si njabootam comme lu ma la Lirou Diane moom nit ku baax la xam lu bëri loo xam ne jarul sax toog waaye ndogalu yàlla moom nii la mën a demee dañ koy gas soto nangu ko du ko ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm dellusiwaat si njabootam. waaw tey làmb métti lool demoon te police ñëwoon te jàppante est-ce que loolu war na ci làmb. waaw non warul si làmb xëy na tamit xam na ne chaque àdduna chaque période rek àdduna moom lu nekk ak luy ñëw rek ñu koy sant yàlla bu baax baax mu def ñu jàngat boo xam ni ku si nekk rek da si xam sa bopp ku si nekk xam nooy taxawee ak nooy toogee àdduna lépp lu ñëw rek leçon la la war a tiire dañuy ñaan rek yàlla suñu borom defal jàmm làmb bi ñëwaat mel ni mu meloon. barki Demba Ndiaye Ama moo nekkoon ci biir Lirou Diane taxaw fii mu taxaw tey Lirou moom moo nekk ci biir Ama taxaw fii message bi ngay lancé pour njabootu làmb ak képp koo xamante ne mu lay bàyyi xel. ci demalante bi. waaw kon suñu biir rek comme suñu biir ndogalu yàlla moom lu ko nekk lay ñëwee nit ñi moom dañ si war a bàyyi xel bu baax a baax xam ne ko lu ma ne Lirou Diane ku ko waxoon ni heure bi dina ko fekk di ko gëm xam ne ay yitteem si yéene bu mu amoon si man rek moo tax mu ñëw taxaw fii yàlla rek yàlla suñu borom defal Lirou Diane jàmm xam na kon lu ma am prise rek njabootu làmb di gën a toogaat gën a xoolaat ni ñuy doxalee gën a xoolaat ni ñuy defee rek. dinaa bëgg a nattu bi daal est-ce que gisante ngeen nii. waa keroog dem naa seeti ko def naa fa presque 1 heure de temps 2 heures de temps. état d'esprit bi nga koy dee. non ça va Lirou Diane moom ça va ñooy nekk di mbalaganteeg moom maa ngi koy mbalak sax xam nga Lirou Diane moom foo ko fekk day mbalak yooyu maa ngi koy mbalak pour di ko mbalak yu méttee métti di ko ñaan yàlla na ko suñu borom defal jàmm rek. maa ngi nii. am ñu ngi ziar. noonu lay doon tey ku nekk si biir fu mu ne nii ban yëg-yëg lay am. waaw dina am yëg-yëg yu bëree bëri parce que xam na bokkul dina toog ak koo xam ne waroo toog ak moom dina nekk koo xam ne waroo nekk ak moom sibli bi xam na loolu la parce que man dugg naa xam naa nu mu demee bu baax a baax moment yi mu nekk nii xam naa bu baax a baax nu mu demee dañ koy ñaanal rek yàlla na ko yàlla génnee si lu mu nekk. gannaaw Lirou di monument comme ni ma ko waxee la dëgg léegi nii di ko xam te ku defar làmb la di wax si làmb sonn na mën a sonn si nit nga toog ba dégg ne plainte rek boobu ban yëg-yëg la si am. waaw non métti nañu trop moom lu ñuy métti lu la wax dëgg yàlla parce que Lirou Diane suñu papa la suñu lépp la man moom dañoo dund États-Unis mu nekk nit ku baax mun naa la lii ñu nekk nii sax dañ si doon balagante lu bëree bu ma nee dañ dem ñibbi ma ne ko yow su may ñibbi du ma la fi bàyyi su may dem bu ñu may laaj ma naan la seen a bokk si problème bi kon dañuy doon loo ko keroog tam ba mu ñëwaatee noonu la ma mbalagee nga ñaanal yàlla na ko suñu borom defal jàmm bu baax a baax rek. lamb am beneen xar kanam yaakaar naa ne mbër yàgg nañ ko wax lu ne yow mi wax nañ la fi lu ne te mosoo yóbbu nit ci yoon tey jii ñu gis benn phénomène bu commencé ñëw mbir mi mbañ jàpp nit bu jóg si yoon est-ce que waa lamb amul beneen taxawaay bu ñu war a taxawee Ama Baldé mosul lii non lamb kon lu ma lay wax rek kon lu ma lay wax dina nekk mu nekk kon saa muy yow muy man muy keneen yéen ñi fi toog ñëpp yàlla dafa def leen amoon bëgg-bëgg boo xam ne da ngeen gis nit ki bëgg ko
kon tey kon lu ma lay wax rek ñun ñuy mbër yi ñun ñuy nekk acteurs yi tey ñun ñoo war a def loo xam ne lu ñuy xeeb xam na ñun ñoo war a def lu ñuy xeeb tamit ni ku lay poser question danga war a ñëw taxaw na ko carrément question bi laa bëgg a dugg si question bi laay dugg ngeen waxtaane ni ku nekk noonu lay def parce que man mii amoon naa si problème boo gisee site internet par exemple am na ñu bëri ñoo xam ne dañ may mere parce que ba ma fi defee ko am wax ba ma fi waxoon ne Balla Gaye mooy bàyyi mbër yi comprendre dégg naa si lu nekk moo tax après man ma préféré benn site internet du ma kiiwati du ma intéressé lu dul sama liggéey ma bokk si nekk sama liggéey signé contrat moo tax tey site internet parce que tey ñun bu ñuy ñëw di si internet di wax ak yéen tey ñun gañewuñ si dara amul benn lu ñuy yokk tey xëy na yéen ñi sax lay gën a yokk waaye tey ñuy da jàngataat tey nit ki boo koy kii bu demee ba am lu kii parce que tey yéen waruñu leen xas waruñu leen def dara parce que den yokku làmb bu bëree tey ñuy éviter mbër tamit bu waxee sax loo xam ne erreur la ngeen toog waxtaanee ko yu bëri loolu rek la waaye tey ñun ñëpp ñoo bokk liggéey bi mënuñu dem bàyyi la yéen tam mënoo leen dem bàyyi mënuñu leen xas mënoo leen ñoo xas dañuy ñaan yàlla moo tax rek ñu xoolaat question yi bu baax a baax yoo leen di posé mbër yi rek loolu dong la. yàlla ñu bàyyi ko waaye mel Liss Ndiago ak yeneen mbër ñu si ginnaaw ko waaw kon lu ñuy wax xam nga dangay toog internet yi di dégg ne làmb bu baax waa seetaan nañ Liss Ndiago tey xëy na làmb seetaanu Liss Ndiago parce que Liss Ndiago tey moom pour man moo ëpp dayoo ñàpp fop tey nuñ mën a taxawee comprendre ñàpp mën nañ ko comprendre Liss Ndiago bu baax a baax mais ku nekk rek si ndogal ku nekk lu la yàlla jagleel dañ ko nangu ne yàlla lii lañ ko jege xam ni tey ay mbokk Liss Ndiago ñu xam ni ñun ñëpp ñoo am yéene si Liss Ndiago képp koo xam ne day tax ngeem rek am na yéene si Liss Ndiago xëy na tamit yàlla suñu borom noonu la ko dogee dañ ne woon Liss Ndiago dafa war a jàll day jàll kenn mënu si dara nekk mu nekk ni xale bu baax mu nekk xale bu yaru ndogal nag fu nekk lay ñëwee dañ koy ñaanal yàlla na ko suñu borom defal ñoo ñaan njabootu làmb yëpp soutenir ko parce que tam tey fii ñun ñëpp a war a soutenir dañ koy ñaanal yàlla na ko suñu borom defal jàmm rek. ñu gis Ama Baldé un jeune lutteur pour créer li nga xamante ni mooy marque Ama Baldé. esprit bi xalaat fan la ko Ama Baldé ak lan lañ mën a xaar ci li nga xamante ni mooy marque boobu. bon waaw dañuy sant yàlla rek xëy tey dañoo demoon tukki 1 an nekk si àll bi faju ba pare 1 an yi toog nañ xalaat 1 an yi toog nañ bu baax a baax xalaat bu baax a baax tey kon lu ñu lay wax rek tey ñun dafa am loo xam dañ ko def si làmb tey tamit waruñoo doon victime si làmb dañoo war a ñëw wane suñu bopp si làmb wane nii parce que tamit boo kon Omar Pène lu ma doon wax sama papa Omar Pène dafa ne moom bi lay fay di seetaan waroo la tey kon bi lay fay di seetaan kon war na mën a yokk action bëri nekkul làmb rek moo la war a gañal après ñu toog a sama staff ku su mel ni Papa Laay Canada ak keneen ku su mel ni ñoom Ambo gaa yëpp xam nga ku su mel ni ñoom Aliou Fall ñoom tel sama staff yeeg yooyu yëpp ñu toog waxtaan si pourquoi pas après mu demee noonu dañuy ñaan yàlla na ko suñu borom lawal ba yeneen mbëri ñëw bokk si ñeneen